أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziyaara di ñëw ak yéen ci suñu dërsu ak taarix moom la ñuy jàng tey seen chaîne YouTube La Voix Net di leen ko may ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Omar Niang di leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager nga xamal ne drus yi nga xamee ne ni moom la ñuy defal ñi nga xamee ne ni ñoom ñooy def bac 2022 commencé nañu ko incha allahu daal ci ànd ak yéen diirub 3 mois incha allahu am nañu ay groupe WhatsApp képp koo xamee ne nii bëgg na ci bokk numéro baa ngoogu di affiché 76 748 03 22 boo ci wootee wala nga envoyé ci message WhatsApp danga jot incha allahu. mbokk yi tey ñuy jàng al xarbul alamiyatul ula la première guerre mondiale lañ ciy jàng nag mooy asbaabuha yi nga xamee ne ni moom mooy sabab yi tax guerre mondiale am. muqaddima saahamat awaamilu mutaaddida fi indilaa'i ula xarbin alamiyatin ma bayna 28 yuliyu 1914 wa 11 novembre 1918 wa i'tabaraha al-ba'du xarban impérialiyatan bayna ad-duwali al-européya. dafa am ay asbaab ak i awaamil facteurs yu bari yoo xamee ne nii moom moo dajee tax première guerre mondiale am nga xam ne ma ngi tàmbali le 28 juillet 1914 ba 11 novembre 1918. moo tax ñenn ñi au lieu que ñuy wax première guerre mondiale dañuy wax 14-18 ñenn ñi guerre mondiale la ñuy wax am ñu ne déedéet waruñ ko wax guerre mondiale parce que du woon pays àdduna bi yëpp ci bokk yu bari yi ëpp bokkuñ ci kon xarbu impériale yi la woon dëkk yi mag yi nekkoon Europe ku ci nekk di gën a bëgg a yokk sa suuf sa espace bëgg a yokk sa arme di jaay doole dëkk yi nga ëpp doole pour boole leen ci sa suuf dëkk yooyu noonu ñoom ñoo doon xeex bi ñoom ñoo ko séqoon moo tax ñu ko wax xarb impériale yi. léegi am na ay asbaab mooy moom lay wax ne xadat al xarb al alamiya al ula li asbaabin mubashira wa gayri mubashira dafa am ay sabab yoo xamee ne nii direct la dafa am rek guerre bi tàkk. am yoo xamee ne ni bi muy am nag nit ñi dañ naan lii buñ ci waxul bu dakkul mën na indi guerre mondiale moom la ñuy xool mooy al asbaab ghayril mubashira nag moom la ñuy jël tey bi ci jiitu mooy at tanafusul impérial yi dëkk yi mag yi nga xamee ne ni ñoo nekkoon Europe ku ci nekk di bëgg ëppale sa morom espace bëgg ko ëppale armée dégg nga bu ko defee dëkk yi nga ëpp doole yépp nga leen di jël fexe leen boole leen ci suuf boole leen ci sa arme dëkk yooyu seen concurrence yooyu ñu doon def daa bokk ci li nga xamee ne nii moom la nit ñi doon wax ne lii bu dakkut mën na indi guerre mondiale moo tax mu ne natija anhu xilaal al qarni taasi achar tazayudu tawattur bayna duwali Europa. léegi nag bi ñu demee ba 19e siècle ñoo gis ne nag fi mu ne nii maanaam diggante duwal européen yi maanaam seen tanafus boobu noonu gën na yokk tension bi gën na kawe wa daa dalika ila ziyadati nafaqat al askariya wa tasaabuqi nahwa tasalluh loolu nag daal di tax dëkk bu ci nekk di dolli say dépense lépp loo xam ne da nga ko doon dépensé ci sa wàllum arme da nga koy yokk bëgg a dolli say arme bëgg a dolli say soldat. baxran bayna Angleterre wa Allemagne diggante Angleterre ak Allemagne ñoom ñaar ñuy yatasaabaquuna naxwa tasalluxi baxran ku ci nekk ne sama moroom du ma ëpple ay jumtuwaay yoo xamee ne ni mën naa cee xeex ak moom ci géej wa barran bayna France wa Allemagne diggante France ak Allemagne ku ci nekk moom tamit ne sama moroom du ma ëpple ay jumtukaay ay armes yoo xam ne nii buñ doon xeex ci jéeri ji mën naa ci xeex ak moom kon da ngay gis ne Allemagne moom dina pare kon baxaran dina pare tamit barran
وكان التوتر قويا بين فرنسا وألمانيا بسبب منطقتي الألزاس واللورين منذ حرب 1870. léegi nag tension bi moom ci diggante Allemagne ak France la ëppee woon li tax mooy dafa am lu ñuy wax alxarbul fransiyatul almaniya ñeneen njëriñ ko wax alxarbu sabainiya mu amoon 19 juillet 1870 diggante France ak Allemagne gagné woon ko ba daanaka jëloon ci suufu France lu bëree bëri ginnaaw ba ñu daal di def benn muahada 1971 muahadatu Francfort muahada boobu noonu ci la ñu jëlee dëkk bi nga xam ne Alsace la mu bokkoon ci biir France li ëpp ca dëkk ba ñu jox ko léegi Allemagne ne ko yaa ko moom ay parties yu bëri ci Lorraine nga xam ne France ko moomoon ñu jox ko Allemagne ne ko léegi yow yaa ko moom léegi loolu nag neexul France mu metti ko kon nag léegi bu ñu demee ba lii am nii France day gën a préparer pour mën a nanguwaat dëkkam yooyu nga xam ne ni ma ngi ci loxol Allemagne lii nag bi muy am nit ñi ne lii buñ ci waxut mën na indi guerre mondiale. ñaareel bi mooy takwiinu taxaalufaat formé li nga xam ne moom mooy ay alliance dëkk bu ci nekk dem di ànd ak sa moroomum dëkk ngeen nekk xarit ku la laal ko askariya. تكونت بأوروبا أحلاف أهمها التحالف الثلاثي لا تريبل أليانس بين ألمانيا والنمسا هنغاريا وإيطاليا سنة 1882 dafa am benn alliance boo xamee ne ni dafa formé wu ci biir Europe nga xamee ne ni ñetti dëkk yi ñoo ko seqoon muy Allemagne ak Nimsa Hungariya ak Italia ku ci nekk wax sa morom ne ko man ak yow askari yan ko la laal dina ma laal koy xeexat dinaa ca dugg dëkk yooyu nag lañ doon wax ñett maanaam taxaaluf boobu lañ doon wax dóolul markaz. Italia nag moom kaana mawqa'uhu aw mawqifuhu mutadabdiban maanaam moom da doon dengi moo tax dana feeñ ca guerre ba bu commencé incha allah léegi aussi mën nga fa gisaat Nimsa Majir xamal ne Nimsa Majir mooy Nimsa Hungariya pour nga bañ a réer moom lañ ci nam ci gàttal. وبالمقابل تم عقد اتفاقية عسكرية بين روسيا وفرنسا سنة 1892 léegi nag Russie ak France ñoom tamit daal di signé seen benn pacte ñoom ñaar tamit askariyan Russie ne ko laal France laal na ma France ne ko laal Russie laal na ma سنة 1892 وتطورت بتكوين وفاق ثلاثي la triple entente bi mu demee Angleterre سنة 1907 léegi nag bi ñu demee ba 1907 ittifaaqiya ruusiya faransiya boobu noonu Angleterre dafa ñëw daal di cay bokk ne leen yéen ñaari man dugg naa ci kuma laal ma léegi yooyu lañ doon tuddee duwalul wifaaq nit ñi ne xaritoo yi ak alliance yi di am ci diggante dëkk yu mag yii bu deñul dana fi indi guerre mondiale. parce que boobaa bu guerre amee dootul nekk diggante ñaari dëkk waaye ay dëkk la dëkk boo laal ay dégg nga ay alliance am dana ñëw xeex ak yow. ñetteelu sabab mooy al azamatul balqaniya wa liman laa yaarifu al balqaan fa hiya mantiqatun jugrafiyatun eurobiyatun taqa'u fi naaxiyati aljanubiya min qarrati Europa. وقد سميت بهذا الاسم نسبة إلى الحروب الدموية التي شهدتها على مر العصور ومن أشهرها حرب البوسنة. بلقان بن منطقة لا جغرافية ci Europe la bokk waaye dafa nekk ci naaxiya janubiya bi la nekk ci xaara Europa bi li tax ñu tuddee ko Balqaan dafa am ay xurub damawiye yoo xam ne yu méttee métti la yoo xamee ne nii dafa daan xew nga xam ne bokk na ca xeex ya ca gën a siiw guerre yooyu xarbul Bosna loolu moo tax ñu tuddee mantiqa bi mantiqatul Balqaan léegi nag dafa am ay xeex ak ay guerre yu doon am ci diggante ba nit ñi ne lii bu dakkut mën na indi guerre mondiale léegi nag azama balqaniya bii dafa am ay lu ko sabab bi ci jiitu mooy at tawassu turaabi mooy jiima yaatal sa suuf
بدأت الأزمة البلقانية الأولى بقيام الإمبراطور النمساوي فرانسوا جوزيف باحتلال البوسنة والهرسك في 5 أكتوبر 1908. ki nga xam ne ni moo nekkoon impérateur Nimsa muy François Joseph bi ñu demee ba 5 octobre 1908 dafa dem jaay doole Bosna ak Hersek jël leen boole leen ci impératoram kon jaay na leen doole. wa kadhalika bi mutalabati Serbia min al Bosna bil indimaam ilayha Serbie tamit dem ci Bosna ne ko dañoo bëgg nga ñëw bokk ci ñun ñu daal di tashkil benn quwwa nga xam ne nii tey impérateur Nimsa bi tey bu ñu bëggoon a jaay doole daañ mën a jàmmaarloo ak moom dawla Osmaniya tamit bu amaatoon doole ba ñëw bëgg ñoo jaay doole daan mën a jàmmaarloo ak moom nit ñi ne lii bu takkul dina indi guerre mondiale. wa kaanat al azamatu thaniya sanata 1913 bi tawassu'i Serbia turabiyan ala xisaabi almanatiqi mujaawira. léegi nag bi ñu demee ba 1913 tamit Serbie dëkk yi nga xam ne moo ko jege mu ëpp leen doole comme ku ci mel ni Macedonia mu daal di koy jël jaay ko doole jël ko boole ko ci suufam bi mu ko jëlee di ko jaay doole boole ko ci suufam Bulgaria nangu moo tax mu ne walam taqbal Bulgaria wa Nimsa al-Majri bi daalika Bulgaria nanguwut loolu Nimsa al-Majri tamit nanguwut loolu nit ñi ne lii nii bu dakkul mën na indi guerre mondiale bu dakkul mën na indi guerre mondiale parce que xëccoo suuf yi nga xamee ni moom mooy am dëkk bu ëpp sa morom doole di ko jaay doole di jël ko loolu bu dakkul mën na indi guerre mondiale kon boobu mooy sabab bu njëkk bi ci azama balqaani ñaareel bi mooy madiqa ad-Dardanil wal Bosphore أحدث تراجع الدولة العثمانية نزاعا بين الدول الصغرى بالمنطقة. أولا مضيق الدردنيل والبوسفور ñaari madiq la yoo xamee ne nii ci dawla Usmaniya maanaam dawla Usmaniya ñoo ko moomoon léegi nag moom moo nekk maanaam surtout Dardanil moo nekk madiq bi nga xamee ne nii yafsilu bayna al bahri al aswad wal bahri al mutawassit nga xam ne tey mënoo génnee baxrul aswad dugg baxrul mutawassit tànk jaaroo ci Dardanil madiq boobu noonu ci géej gi léegi nag dawla Usmaniya ñoom ñoo ko moomoon loolu lañ ci neex lañ ciy def bi ñu demee ba nga xamee ne nii dawla Usmaniya nag commencé naa daanu amatul doole dëkk yu ndaw yi di xeex seen biir ñoom li jëntitul ay madiq waaye ku ci nekk yaa ngi fexe défendre sa bopp ba beneen dëkk du la nangu boole la ci boppam dëkk bu am doole it bëgg a jël beneen dëkk boole ko ci dëkk léegi beneen siraa am mooy siraa bayna Russia wa Nimsa al-Majri Russie ak Nimsa al-Majri ñoom tamit am siraa boo xamee ne dafay am seen diggante lu ko waral ci madiq Dardanil bi la xaysu targabu kullun fi lxusuli ala manfadin ala al-bahr al-mutawassit nga xam ne ñaari dëkk yooyu Russie ak Nimsa al-Majri comme dawla Usmaniya léegi yoratul moomatul li nga xamee ne nii moom moo di madiq yooyu noonu ndax amatul doole Russie léegi nga xamee ne moom Russie mënta génn baxrul aswad dugg baxrul mutawassit tànk amul paar wala amuti droit ci madiq Dardanil boobu noonu nga xam ne tey maanaam bépp maanaam as-sufunul harbiya bu jógee ci baxrul mutawassit Russie moom ko tey mënta dugg ci baxrul aswad pour ñëw Russie tànk jaarul ci madiq boobu noonu ci misaal rek tey fi mu ne nii nee na chaque 36 heures dana am benn safina harbiya Russia boo xamee ne ni dafay jaar ci madiq bi jógee ci baxrul mutawassit kon dugg ci baxrul aswad te chaque jour 20 safina tijaariya dinañ jaar ci madiq bi léegi imagine toi bu fekkoon tey Russie amu fa dara kon day am problème Nimsa al-Majri tamit bëgg a am paar moom tamit ci madiq bi pour ëllëg
nga xam ne tey kun ci xisaaroon tey mën nga jaaree foofu génn daw képp ku ci am ay soxla ci duwal Asie yi bahran mën nga jaar foofu dem fa sinon boo ci amul paar bu ñu ko tëjee mënoo dara doo demee. léegi nag nit ñi ne xëccoo bii di am ci madiq yii bu dakkul dina indi guerre mondiale parce que ay puissance ñoo koy def dëkk yu rëy Russie dëkk bu mag la Nimsa Majri tamit kadalika parce que impérator la moom. léegi nag kon Russie ak Nimsa fii nii am nañ problème benn ñaareel bi mooy Serbie jubawut ak Nimsa Majri li tax mooy Bulgaria ak Serbie dañu amoon problème ci wàllu suuf Nimsa Majri daal di nga xam ne moom moo nekkoon impérator bi daal di def seen benn ittifaaqiya daal di xatmu benn marsum boo xamee ne ni dañuy jël suuf yoo xamee ne ni Serbie moo ko moomoon forcé ko jox ko Bulgaria loolu tax nag Serbie meral ki nga xamee ne ni moom moo di Nimsa Majri comme ñoom ñaar ñoom tamit jubawuñ kon Serbie ak Nimsa Majri jubawuñ Russie ak Nimsa Majri tamit jubawuñ te guerre mondiale buy tàmbali diggante Nimsa Majri lay doon ak Serbia léegi nag guerre bu tàmbalee comme Serbie jubawut ak Nimsa Russie aussi jubawut ak Nimsa bu boobaa Russie day dimbale Nimsa moo tax mu ne wala day dimbale Serbie moo tax mu ne walidaalika daamat Russia Serbia waqta indilaa'il harb loolu moo tax guerre bi mu tàkkee rek Russie dem dimbale ji Serbie pour ñoom ñaar ñëpp ñu daal di jàmmaarloo ak Nimsa parce que ñoom ñaar ñëpp ay xulóowaaleem lan pour ñu gaye ko. léegi nag lii waral mu nekk guerre mondiale dañ ko jàng ci kanam mais dañ ciy leeral tuuti da ngay gis ne maanaam daf cee am ñaari groupe mooy groupe tey bi nga xamee ne ni moom mooy duwalul markaz Nimsa ci la bokk kon bu tàmbalee guerre yëgal ne Allemagne dina ñëw Italie leen ñëw léegi groupe B bi Russie daf caa bokk kon yëgal ne Russie bu duggee ci guerre bi France dina ñëw Angleterre dina ñëw ku ci nekk nag ak say dëkk ya nga xam ne da nga leen istimaar comme France nga xam ne moo istimaaroon duwal Afrique yi dañuy dugg ci guerre bi moo waral guerre bi yaatoo noonu bu ko defee kon mbokk yi fii la ñu ñam ak yéen di leen wax groupe WhatsApp yi ubbeeku na képp koo xamee ne nii bëgg na ci intégré bu ñu envoyé message incha allahu daañu ko dugal ci groupe yi ci kàttanu yàlla incha allahu ñaareel mooy dañ leen di ñaan ngeen abonné ci suñu chaîne YouTube parce que yéen a ko tax a jóg ñi nga xam ne nii dañuy jàng ak ñiy wax làkkum arab ngeen partagé ko ñëpp ànd jëriñ wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.